mbokk yi ñu ngi leen nuy amaat mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy situation bi kat commencé na di favorable maanaam ñi ngi séntu ay taw tey ji ci ngoon jëm ci ëllëg taw yoo xam ne commencé na dugg ci penku réew mi mën a dem ba ci bët saalum réew mi région de Kédougou Tambacounda ak yenn gox-goxaan yoo xam ne ci digg réew mi la loolu nag teral ba tey bët gànnaar mi ngi am tàngoor bu fés ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu mu demee wala xoolee par rapport ak démb niir yi wàññeeku na tuuti mais ñi ngi am ay niir yu xaw a yem am nañ ko ci digg réew mi niir yoo xam mën naa joxe ay taw par yenn saay mais tàngaay woo xam fes na ba tey ci bët gànnaar réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci naan moom tàngaayu guddi bi kat Ndakaaru dina am ñaar fukki degré ak ñeent ñaar fukki degré juróom ñu am ko diggante Mbuur ak Fatick ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Ndar ñi ngi xaar ay taw nag taw ci penku réew mi côté Bakel Tambacounda Kédougou bëgg a dugg ba ci côté Casamance bi tey ji ci guddi dem ci ëllëg asamaan soo xam dina nis lool ci digg réew mi ak tàngaay woo xam dina tar ci guddi gi suba nag ñu xool nu ñuy xaar ay taw ñu ngi koy xaar ba tey mais asamaan su niis nañ ko am ak payen saa itam ñu am naaj loo xam dina fenk lool ci bët Saalum bi ak côté Casamance bi ak tàngaay yoo xam dina fés ba tey boo xoolee diggante Linguère Diourbel ak Kaffrine foofu nañ am fanweer degré juróom-ñeent ba fanweer degré juróom-ñett Dakar mooy xaw a tane tuuti am ñaar fukki degré juróom-ñeent Thiès am fanweer degré juróom fanweer degré ñu am ko fële ca Thiès fanweer degré Louga di moins fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Podor ak asamaan soo xam payen saa ñu gis jant bi payen saa itam mu niis donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey ci bët Saalum bi ak ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ak asamaan soo xam dina am ay niis sa ci ëllëg ci bëccëg bi mën na joxe ay taw par yenn saay donc loolu lañ leen indiloon tey leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam